فينا
شريف فاطمة واي إبراهيم سما غرو مغبي دارو سما دو دابا لاي نام نك واي دابا لا سيلو موتاخ ما باي لا ري خامني في لوخاي وور لا تك سيت تي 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 إبراهيم مين دير ماما واي بني مين بيت فاي دير
mo pane
Félicitations à Maggie Sallo pour son baccalauréat. Dirigeant Fati Maggie Sallo. Yann Ledic. El Chouni. Ounogay Dirigeant Fati. El Chouni Wakam Dirigeant Fati. Wakal Farbangom, dirige Fati. Dirige Fati. Boruk, one night, yeah.
Thank you.
brush some my wallet. I so much for me, so much for me, I so much for me. I so much for me, so much for me, I so. Baishe sapnara na me mamadu
Mon cher ami Etienne, dirigeant petit, c'est chez moi, cher.
ترجمة نانسي.
KSS Textile, distributeur Bazerich, BK Gold, Djerejefati. KSS Textile, distributeur Bazerich, BK Gold, Djerejefati. Baugor. Ah, il y a un contentement qui nous roule. Nourou, son frère Djerejefati, accompagné de sa femme. Il est là ce soir, Djerejefati Nourou. Beaucoup bien, papa de bail. Patu sa ngay sa mamu Patu sa ngay sa mamu
kuna dewa Mamendo Yagi Sante Sakari Waktu miyai Mamendo Ndau kuna merunduk kuman kami nera bakal Aku namunu majai Pemakyo lewa Betty by Mamma, but we be so. We met it on every woman. We met it by Mamma, but my dad is a grand. Wow, boy. So good to you, Tariya. Sana jutangiya. So good to you, Tariya, Bajan. Yomi, sana jutangiya. Fatu jikwi saya, ayu wanet Bajan, ayu abnay Bajan. Rakyu Musa Bajan, monan. Laki soda bajan, kuanan Fatu jengi sayang, bayi ablai bajan, bayi soda bajan Dewa Bajan sakur ale Sakur ale, sakur ale Pikin tema wai, sentong je Bami mati bayi mama Yaula Bami tiso Yaula Bami mati lone, beni uma Siritea, andu kudenge borong di mokul jil bapak Sunyi borong poin japan uji seimbangge Mulai tatanan bapak Andu kudenge borong mokul jil bapak Wai sunyi borong poin roh tanggo Omi meti bayi mame Yula Wawaw Yula Anai dede Kunek nila jalan kwa Kunek nila jalan kwa Makundu jalan nama kwa Ajen kodo Ajen kodo Internacional Marapu Kaja gani seri wawar Kada si seri wawar Internacional Marapu Madika bisnes Jodan jepede Kunek nila jangan wawar Maku du jangan sama waw Sukai nafas wawar Borong bodoh Yang jadi setan di mana? Yang kita tunjuk.
bac nak du doy tay e nga ngi koy may le ibu te di kalanda moytul nak moytul fani ni doon la dirburi ñom ñep dama lay may lu nit musta may xam nga cha yob ko sagale cham cham ah joko khara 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 defal na fallu nga ne non non fi on est en famille c'est que xaw nga nan bour do ngay wax lol dina ma ray ak seen fall man mo lol moy etienne bourdo kune ni la jara wa wa etienne bourdo sarzeu ma de awuma sarze dogo awuma sarze Falou sobre o
Passi
asiru dam yaayu momo asiru wo nal basni guri gu momo wa gore wa gor momo asiru wo nal abdala samarakye abdala personalite
Sénégalaise,
mu fekk la fa nak dang ko fay nek nak wax deug yalla ba jaar sa way wi du sans mérite la lo wax ci soirée bi mardi ci baramondi wax na ko ñepp paré ndax nak ko xamul nang koy def nam la defa tax dama ki negatul sax ay wax dama wax ba son yalla ñu yalla fa jatt defal ñu wéré guddu fan su jorou ko sax tak yalla defal ko jam waye nak mardi soor sénégalais da makoy saragal mom may bëgg nak képp ko nitam képp ko faramal di sunu nit nga ñew fa la ci baara mondi inshallah rabbi may amadi mardi lu way neex sol lu way neex la sol ah amul ay yaay jambour ñu tubab mbili shortu waye nak wali charax xalé nañ def ay shortu fay ci lu way mëna sol man bëgg na lool wali lu way mëna sol na sol lu mëna lalé xam nga baara may cheikh bay baram bay dafa am lalli ma generation xalé ni ceebu ci am lalli dañuy sol short yi di lalli xam nga mar soirée sénégalais bo xamni wali sek moy tok ni di sétan xalé yi di naw oh sam cham ah sama dox tamay di daké oh surprise bay jerejeuf mar acca ñiram khadijaay aminata jaay jerejeuf fati jerejeuf fati khadijaay jerejeuf fati aminata jaay jerejeuf fati waye di kontal bu baaxa baax ci nuru sall chéri khadija nuru damu yayi pako jerejeufati kontan na ci yebante bi jerejeuf mam pal ference mi ngi fi tay khudous sama xarit borom koloban diko may suñu wa keur fallu jaay jerejeufati inauguration boutique de Abdallah mon frère ken kuma fa deug ni ma massa inshallah bu suba ñu ngi fi c'est Dakar en fait ku ne xamna ni 15 août le lendemain muy le 16 dañuy liguey waye le 14 bu ñu yéwo day nek 15 août inshallah day nek férié donc lundi fi ñun suba moy suñu dimanche fi bu suba yalla ci fokk wali barago sek ak waram dan awaw Bawa lagi suruh
Bakum yai metu
gunde mayati sago amne niti banako metcha gunde de kuine de bai mama bai nana bai mumi bai jaga muna usama wali siri samnai dara boku jai ngiri man keila metcha moro italia moro pari moro america Mon ami, content na jerejef. Jerejef, I love you so much. So deep, deep much. People, they know that. Bully. Bully. Mami Diouf, ça c'est ma famille, Ramatoulaye. Hein? On a très content na. Yes. Oumou Khairi Bouli Sal. Wakal Oumou Khairi Bouli Sal. Hein? Doumou ko fatte ki. Man xam lu may wax ci rat e kuman ko opu dole dama bëggol ngeen tatchul mako bu baaxa le grand retour de Wally Malagou Sékou Sénégal il a fait bouger l'Italie Firenze. Il a fait bouger aussi Brescia, Wally Sek au Sénégal, ici au Vogue même. Wally Malagou Sek vous donne rendez-vous ce lundi, à minuit, c'est 15 août, et on va le fêter ici au Vogue. Est-ce que vous êtes d'accord? Est-ce que vous êtes prêts avec le Forum Marine demain? Est-ce que vous êtes prêts avec le Forum Marine, le chanteur du peuple? Est-ce que vous êtes prêts? Est-ce que vous êtes prêts? Mais attention, mesdames et messieurs,
demain, après-demain, au Barramundi pour une soirée sénégalaise exceptionnelle avec Amadi. Amadi. Kumbala Vegas. Gas away, gas. كون سوبا ان شاء الله نيغي في مصاب يالا داي فاتو داي فاتو خمنا داي فاتو سراكلا ني نونو Yeah.
Wow. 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 Wow.
Happy birthday to you, Aida. Happy birthday.
Oh,
ديما بيغاني